مصطفى نويت ما يجدد سنته فراوة إني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فراوة إني أحمد. ginnaaw nuyoo bi ñu ngi sant buur bi subhaanahu wa taala moom mi ñu may jàmm, moom mi ñu may wér, moom mi ñu may tal, moom mi ñu may fekke ni ñu ko fekke woon daaw ñu fekke war ko ci ren. ñu ngi koy ñaanal moom buur bi subhaanahu wa taala mu mayaat ñu jàmm. ay mbokki jullit yu bokk benn bëgg-bëgg, doon ay jullit, doon ay taalibe, ñoo taxawal bis bu ñuy sant Sëriñ Touba fii fi Touba Mbaxe Diop. doon taxawaay bu yàgg bu tàmbalee woon ci ay maam ba ci ay waajur ba ci ñun tuut tànk yi. ñu ngi ñaan suñu borom yàlla loolu gën a law ba ci suñuy njaboot yi ñëw ginnaaw. bis bi nag bis la buñ tuddee sant Sëriñ Touba. jëmmi bisu tay bi ñu ngi ubbee bis bi njàngam alxuraanul karim. jàng nañ fi limu ay kaamil teewaayu imaamu ratib dëkk bi Baye Xaas Diop ak sëriñ daara bi yor daara ji sëriñ Alsaan Gueye ak ndongo yi nekk ci biir daara ji. ñu ngi ñaan suñu borom yàlla lépp lu ñu fi jàng ci alxuraanul karim yàlla na ko yàlla nangu jotale ci way daw li yi nga xamante ñoo jiitu, waaye nag def barke ak tuyaaba ñun ñi fi desandi bañ man cee gën a sax ci barke Xaadimul Mustafa. mu mel ni bis bi tam biñ ko sàkkee ci kaw ndigalal kilifa yi ñu jokkoo ci woon ay kilifa yoo xamante ni ñoo ngi doon sàkku seenu ñaan, waaye ñaan yooyu yëpp agsi na tey. ñu doon yëgal ay kilifa itam, kilifa yooyu itam yi ci ëpp agsi nañ tey. ñu ngi nii toog ci Touba Mbaxe Diop ci baas bi. kon mbokk yooyu ñoo fi daje tey ngir ñu wax ak mbokk yi nga xamante ni ñëw nañ ci bis bi, ak mbokk yi nga xamante ni aman yéene ñëw ci bis bi waaye yàlla tënk na leen. ñu sànnante ay kàddu yu mbokk ak mbokkam, kàddu yu jullit ak mbokkam jullitam, kàddu yu taalibe ak mbokkam taalibeem. mu mel ni kilifa yooyu fi teew bokk nañ ci ñoom suñu kilifa guy wax Sëriñ Xaadim Mbàkke bàyyi ko woon ba Touba Mbàkke, ak Sëriñ Jiidi Mbàkke moom tam bàyyi ko woon ba Touba Mbàkke, ak Sëriñ Murtala Fall doon doom ci Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar nekk fii fi Touba Baba Garage yore fi dara alxuraanul karim, ak Sëriñ Cheikh Modou Li nekk fii fi Mbaaleen, ak Sëriñ Saalihu Diop doon sëtub Sëriñ Masamba Diop Sam moom tam nekk fii fi Baba Garage, ak Sëriñ Ibrahima Gueye nekk fii fi Touba Kër Jarnde, ak Sëriñ Alsaan Gueye moom Baye Gumba Gueye nekk fii fi Touba Kër Jarnde, ak Sëriñ Daaru Baaxum, ak Sëriñ Jiiri Diop moom Sëriñ Modou Diop Gap, ak Sëriñ Moustapha Zilla mu ngi bàyyi ko ba Daaru Moxti. bokk na itam ci délégation yi fi teew te teewal fi gouvernement bi ci njiital mu Modou Sarr Ndiaye maire Baba Garage. yàlla dogal mu wuute waaye sàkk na ay ndawam yu mat. bokk na ci ñooñu fi wax Sëriñ Maguette Sow bu baax, ak Sëriñ Basirou Diop, ak Sëriñ Abdoulaye Diaw. ñooñu ñooy ñi teewal délégation monsieur le maire Modou Sarr Ndiaye. bokkal na ci gan ñi fi teew itam doon soppe ci dëkk bi rawat na tout tànk yi
Moussa Thion ñu koy wax Cheikh Thion mu dëkk fii fi gàdd cànn ñooñu mooy ñi nga xamante ni xel jàpp na leen ñu leen di nuyoole ak ñooñu di rafetlu seen jotaay ci bis bi di ñaan suñu borom yàlla fay leen dem bi ak dikk bi ak jëf yi yépp ñu ñaan suñu borom yàlla fekk la ñu déwén barke Xaadim Moustapha. ginnaaw loolu itam ginnaaw ay mbokk dafee teew dañ war a sànnente ay kaddu yoo xamante kaddu yu laayante biir la diisoo ci ak mbokk ndax alxuraan moo ko wax ni nañuy diisoo ci mbir mu man doon ginnaaw ay mbokk dafee teew ñu ni nañ diisoo waxtaan ñaan soññente ñaan suñu borom yàlla fekk la ñu ko déwén loolu moo taxan ñu nañ waxtaan woowu itam ki nga xamante ni mooy ubbi kàddu waxtaan wi mooy sëriñ Xaas Diop doon imaamu ratib bu Touba Mbaaxe Diop bu Baye Xaas bu jëlee kàddu ba pare ki nga xamante ni mooy topp ci Baye Xaas Diop doon chef de village su dëkk bi di Alhaaji Diop moom tam dina jël kàddu dalal gan ñi waxtaan ci ittey dëkk bi bu Alhaaji Diop jëlee kàddu ba pare sëriñ Góoru Jeng jóge ba Touba doon doomi dëkk bi te nekk Touba moom mbokki Touba ya nekk Touba te dëkk fii fi Touba Mbaaxe Diop moom tam dina jël kàddu sëriñ Góoru Jeng bu jëlee kàddu ba pare moom tam ku ñuy waxaat Modou Gueye dina jël kàddu dina jël kàddu ci turu président bi ndax Modou moom moo nekk vice président daayira bi su Modou jëlee kàddu ba pare ku ñuy wax Cheikh Thion doon soppe ci dëkk bi moom tam dina jël kàddu bu Cheikh Thion jëlee kàddu ba pare délégation monsieur le maire te Maguette Sogg ba moom moo jiite ko ci kàddu Maguette Sogg googu da koy jël ci tur monsieur le maire moom tam dina jël kàddu kon loolu mooy programme bi nga xamante ni dinañ ko doxal ci biir cérémonie officielle bi ñu ngi ñaan suñu borom yàlla mi nga xam tey mooy kàttanal defal ñu barke dégg topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatu farawa inni amadu